Assalamualaikum sama gay namon na len ziar na len mbay na ngi am tawfiq nuy na len lu bare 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 yen ñepp ziar na len pegé na len de wey gay nak long time mais putain c'est où vous êtes où là sama gay xana da ngeen di nalaw gay xana da ngeen di nalaw wana len soldat yi dañuy téla yew téla yew téla yew dem doori war téla yew han téla yew téla yew téla yew dem doori war sama gaay waw sama talibé ñun dañuy téla yew dem doori war han talibé kay sofi téla yew dem doori war lolu moy ndigal bi téla yew doori war han téla yew ziar na len de bay na ngi am tawfiq wa yeen ñi di bëggé kay sof yeb gis na ci 2 jours il y a plus de 3000 personnes yi nga xamanteni ñew nañ abonné wu pour dégglu message parce que gis nañ ni message bu dégglu la vous êtes plus de 3000 nouveaux abonnés 3000 en presque 2 jours 3000 personnes amna ci bari na ay curieux bari na ci ñeneen yi nga xamanteni dégg mo leen indi way ahlan wa sahlan yexilen ak jam wala ci keur gu mag bi donc ngeen djegal ma demb nak defuñu suñu live traditionnel yi comme niñ koy defé ci suñu chaîne YouTube ba télé askan wi continuez len abonné wu gis na ni fofu tamit vous êtes des milliers à vous abonner ci chaîne YouTube bi amna gaay yi nga xamanteni amnañ ay révélation yu gëna graw dégg na ñu may forcer pour ma génn live man len ñu xaar donc live bi samedi lay doon ñu ibi wat ligne bi képp ku xam dara ci ñu yak sénégal nga ñëw témoigner ñun amuñu censure képp ku bëgg wax ñëwol wax lu la neex li nga xam ñëwol nga wax ko télé sénégal yi duñu censurer nit ñi ñu na ci réseaux sociaux tamit ñun dañoo wara censurer ay doomu adam di ngeen wax librement lu leen neex kay sof du censurer kenn lu leen neex ngeen fay wax voilà lu leen neex suñu chaîne YouTube bi mom ñun ñoy directeur général ñun ñoy directeur des programmes luñ fa neex lañ fay waxtane ken duñu imposer dictature lolou ken amul makama bobu parce que ken jappalé wuñu ko buñ koy créer ken financer wuñu ko buñ koy créer ñun ñoko créer ci suñu propre effort sénégalais ñoo fekk ci ñu donc fofu liberté d'expression mo am ci suñu chaîne YouTube hein légui sama gaay dama leen bëggoon wax ben affaire ngeen moytu ko Macky Sall li inscription yum leen bëgg yobbu nonu di leen inscrire ci terre bi dafa bëgg satch élection yi Dakar quoi ñeul moytu ko dafa bëgg satch élection yi Dakar légui bo leen démé inscrire dé jël yeen sen pièce d'identité ak yoy ñu yok ko ci sen ay voix ci élection locale yi ngeen moytu ko bu baaxa baaxa baax yeen ñi di dem inscrire pour dugg ci terre bi bu leen dem inscrire parce que bo leen inscrire roi dé satch sen voix élection locale yi mu bolé ko ci bop ci bosom donc ngeen moytu def lolu bu leen ko def s'il vous plaît ay duggu ben yon terre lolou dara di ngeen ci duggu inshallah donc bu len yakamti mais bu len ci dem ngeen jappelé ko mu satch élection yi Dakar s'il vous plaît c'est très important dem nak gis na bass guen dem bass guen na wax bo len démé sene web di ngeen gis bass lum fa wax bass néna Seigne Touba dafa bagn bokalé mais bass instant yi revirement de 190 degrés nga nek di def bass gis nga sa dem guen demb bi muso guen bo xamanteni teguna ci diiné plus que genn bi nga genn dembu bass dafa genn né Seigne Touba dafa bagn koy bokalé Seigne Touba bokalé rek la bagn Seigne Touba dafa bëgg képp ko xamanteni tawhid ngay dund man dama tite sax buma déggé bass dama né attendez c'est bass qui parle bass mi ñu don né il y a quelques jours xawma lan Seigne bi dina la duggal aljana bass mo transfer mo né Yalla dafa bagn bokalé mais bass réseaux sociaux baxna ci hein parce que je vois que vous êtes en train de vous rectifier parce que talibé yi 90% talibé yépp ñu ngi génn ci li nga xamanteni vraiment naxé mbay la donc réseaux sociaux do les réseaux sociaux yéna ngi gis ni fa ngeen adapter sen discours bi à la réalité parce que bo gisé sen discours bi do len ko nangou adapter à la réalité c'est parce que nit ñi dañ leen di sétane ci li ngeen nekké di wax ay wax yo xamanteni vraiment du diiné quoi nga djegal ma donc né nga Seigne Touba dafa bagn koy bokalé Yalla tamit dafa bagn koy bokalé donc wax ko ci kaw talibé dégg ko sa wax dembo bi mom mang koy rafetlu bu baakha baakha baax mang koy rafetlu ci bass hein mang koy rafetlu voilà donc dès len continuer nonou rek ñu jël affaire yi tek ko ci diiné do len am problème ak ken waye bo len ko bëggé jël daf ko sen waxu bop mom di ngeen am problème avec tous les musulmans du Sénégal ça c'est clair il faut que tamit lolu ngeen xam ko
lolou fokh ngeen xam ko parce que diine gi yeen do len propriétaire diine gi yalla ko mom te yalla mom moy garantir diine mom moko wax ci alcorane neena propriétaire diine bi mom la te mom mokoy garantir ken munul dara ci diine donc bagn len yakar ni diine gi diine sénégal bi yene ko mom yalla ay borom han lolou tamit di fokh ngeen xam ko donc sama soppe yi comme nima len ko waxe mangi djegelu ci live bi numu amul dembu ci suñu chaîne youtube bi kaysof tv samedi bi dina am inshallah te dinañ len ibil ligne bi yen ñi yakamti wax yeb dinañ len jox parole ngeen genn wax ok bu len ragal da donc amna possibilité yo xamanteni peut-être dinañ ko lancer walé ci facebook bi en même temps facebook ak youtube bi pour yen ñi nga xamanteni xamago len chaîne youtube bi pour ngeen dem abonné wu fa ñu wax len nan ngeen di def abonné wu fa coacher len ba ngeen maîtriser ko parce que xex bi dafa tollu fo xamanteni légui yakar na sénégalais yépp ci bokk sénégalais yépp ci ñew and ak ñun pour xex ha talibé yépp simbi nañ seen ñëré talibé bi nek ay citoyens paré xex pour sénégal ñun lool rek lañ bëggoon parce que sénégal buñu bu ko lajé rek nañu bay lepp luñu doon chrétien musulman tarixa nañ jël lepp té ko de côté xexal sénégal après buñu xexalé sénégal ba am ndam ku nek nekkat chrétien musulman mouride tidiane ñassène ku nek jëlat yërem solat ko waaw ñun non moy suñu gis gis quoi donc vraiment diko répéter chaque jour yen seitané nga xamanteni yen nga ci commentaire yi di nan waw yaangi yakal Ousmane Sonko néna len tay mom duma saga parce que papa ak yaay dañ ma ñaan néma na bay di len saga donc tay duma len saga donc lima len bëgg wax moy seen yefu doomu haram yi ngeen nekké di ma nan pastef nga bok yen nga koy continuer ba légui chaque jour suma génné direct ma na len bokuma pastef ngeen jël ngeen yen da ngeen di sos da ngeen di jaxase waw yaangi yakal pastef yaangi ki pastef néna len bokuma pastef chaque jour ma génn wax len ko ngeen di doomu haram lu dima bëgg forcer pastef bi forcer pastef bi néna len ngeen carte man ndayam gënël carte membre pastef budé pastef la bok mëno len ñap ndayam gënné carte membre bay chaque jour yeena ngi nan pastef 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 donc continuer len ci sen yefu doomu haram yi ngeen nekké rek bo len amul pass bu doy pour sétane sama direct fu may waxé sénégalais dima dégg continuer len di ñap ndayam ci commentaire yi di nan pastef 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 lool sen problème la awma jot sax pour répondre len moi je suis quelqu'un de très pris dans ma vie j'ai des choses à faire j'ai un travail à faire j'ai une famille à nourrir donc je n'ai pas le temps à vous consacrer ci commentaire di justifier beaucoup ma pastef kat len ndayam gëm li ngeen gëm lool sen problème la li jënti wuñu ko faletuñu lool comprendre ngeen lan moy sama liguey c'est personnel sama liguey moy li nga xamanteni mom momay dundal parce que Macky Sall joxuma xaliss sen Bass Abdoul Khadr joxuma xaliss sen ben Khalif général joxuma may dund donc loolu moy sama liguey moy limay permettre may suturo te ken duma mëna imposer lima wara wax ken duma mëna imposer direction buma wara xolé sama liguey moma ko permettre parce que fi France yagarna ki nga xamanteni marul tatou Macky Sall fokk mu am liguéyom pour mu mëna dund ñi mar tatou Macky Sall mom Macky Sall mëna leen dundal way xam ngeen ni ñun patriote yi ñun guerrier yi mom fokk ñu dem liguéy pour ñu dund donc sama liguéy c'est confidentiel hein OK moi je suis un ingénieur de projet je suis un ingénieur de projet diplômé des universités françaises donc lolu tamit bo leen bëgge ma wax leen ko je vais vous le dire hein lolu c'est un aparté mais si vous voulez ça ne vous concerne pas ma vie privée d'accord contentez-vous de ce que je vous dis là ay qu'est-ce que tu travailles lan moy ce liguey contentez-vous len ci sénégal bi nga xamanteni ñun ñoko bok diko xéxal lolu mo leen concerner sama vie privée ce n'est pas votre problème occupez-vous de votre vie privée dem leen outil sen liguey ngeen dundal sen jabot ngeen baña compter ci ben doomu adama kay sof lolu lay def amna ligeyam di dundal njabatom talalul loxo ken wayanul ken musul wo ken telephone ne ko envoyer ma li wala may ma li musul am donc dem len louti ji sen ligey ngeen def ni mom mo geun ngeen ni nek ci réseaux sociaux diko laaj lan moy sa ligey en tout cas dou musul jël telephone am wola pour nga envoyer ko xaliss ça c'est clair donc occupe-toi de ta vie c'est mieux d'accord kay sof dou musul jël telephone am wola ne la envoyer ma xaliss d'accord donc occupe-toi de ta vie hmm nga xamne kon mu ngi sante yalla bu baax OK voilà donk lolou dama bëggon rek mu leer ndaysan sama soppe yi sama talibé yi bu may né talibé nak bu len ko jëlé sens péjoratif du terme parce que talibé mom légui sénégal ñëpp dañ koy daw terme bobu talibé parce que tellement dañu jël talibé def ko lo xamanteni mais bu may né sama talibé sama soppe yi lay wax rek ndaysan sama soppe yeen ñi ma bëgg ndax deug yeen mi ma bëgg ndax courage bi ñu am di défendre l'intérêt du Sénégal peu importe le prix à payer ñu paré mouyé le maillot pour le payer nak donc yeen lay waxal yeen sama soppé yeen sama xariti yeen ñi ma bëgg ma leen gëna bëgg fouf parce que yeen tax ñuy cionnu yeen tax ñuy xex yeen tax ñuy jël risque yépp pour Sénégal mëna changer donc c'est réciproque dé leen partager dé leen ko aimé bu baaxa baax OK dé sa yo leen gisé rek kay sof duguna live bëss leen premièrement bouton cœur bi d'abord avant de dire bonjour bëss leen bouton cœur bi ngeen envoyer ko ben xol ba paré
on est de tout cœur avec toi. Da ngeen di envoyer bouton cœur bi déjà bo luma gissé prix ma génn direct rek bëss leen bouton cœur bi comme ça ma xamné ma ngi ci xol yi waaw bëssal leen ma xol yi ma xol ma ngi ci xol yi waaw ma ngi ci xol yi dajef content na dajef sama gaay donc ñu défé ko nonu rek bëss leen xol yi ma xol bëss leen xol yi waaw kay sof ci xol yi dajef kay sof ci xol yi ha merci bu len faté abonné wu ci chaîne YouTube bi sama gaay parce que live yi ñuy def ak intervenant yi fu ñuy woté yépp chaîne YouTube bi la du Facebook donc chaîne YouTube bi la gaay di intervenir di woté donc abonné wu len ci chaîne YouTube bi pour ngeen mëna féké ko en direct Kaysoft TV la bo len duggé YouTube da ngeen di tapé Kaysoft TV bo len ko tapé rek bonjour depuis Ziguinchor eh mbadi ngolal be ñaati mbé kassankol be contona ah dindingo ke ba muso ninké mbal be contona ah albe kayro toje yo bandira be fulbe salmini mo yo atiyom ni kunni nom diko palom di saful mbuma kati kasa mas koku bo yes panjak inshallah anil kati france kais fof di saful rek aha bu baxa bax saful na len yen ñep jaajef sama gaay waaw ñun ay international lañ nek ha lepp lañuy wax ha bo ñu yobbe ci bambaran bi ñu lakal la bambaran ha alni soxoma tenacité dana ñu na international lañ won yu bëssi soso bi tamen ñu lakal lako nga yobu ñu ci jaxanké mbadi jaxangol nakam milal alweña di tanantal la mbal be konton na atol mu mbé taslima marsasum kanja long albe dawo dambe mbé kontrol la silal ma inshallah rabbi alhadwa ka fuma xol ya inshallah ala ci kul da sona ya ñame a gis nga bobu jaxanké la ñu na international lañ nak loolu la yalla dogal ndaysan wa lolou la yalla dogal donc sama soppe contane na ci yeen ndaysan waaw sen soldat bi contane na ci yeen torop billahi kholi fess ne machallah gis na keur yi kay sof ci kholi keur yi mo signifie kay sof ci kholi sa yo len beusey keur rek man dama koy jele ni mom moy kay sof ci kholi wala ak yalla ci kholi wala yonent bi ci kholi lolou kesse waaw djel len ma bo len tege yalla ci kanam ngen tege yonent ci kanam ngen tege sen wajuri ci kanam ngen djel kay sof nak indi ko après dougal ko ci bir kholi non lay démé way kay sof avant ses parents dedet kay sof avant yalla dedet kay sof avant yonent bi dedet ñooñu ñep sa papa sa yaay ak sa yalla yonent bi sa papa ak sa yaay après na nga djel kay sof te ko ci kholi hein non la comme diiné num ñuko santé rek ndaysan contane na ci yeen contane na yalla na len yalla fay way hein kay sof ci kholi ya wa gis na keur yi machallah xolal li rek li lan mo koy fay hein wa jere jefe ku len neex de mun ngeen jere jefe ku len neex seigne touba mom ku bax la won barki yalla seigne touba japp ma ni ben yoon moy na boromam ci num ko don jamo waaw seigne touba de ku bax la wax deug neex yalla man ñoo amuñu ben problème ak seigne touba révolutionnaire la comme man seigne touba nandité la comme ñun bëgg xex comme ñun seigne touba bu ñëwonté ñun lay andal parasite yi tok di dundé turam yépp yaakar na seigne touba bu dekk won dina len fa bax parce que ñoo ñoy yak yoonom ñun lay andal donc ñun ay talibé seigne touba yu deug gëm xex bi wa ñi nga xamanteni deug nañu xexu seigne touba ñun ñu talibé yoyu lañ mais duñu ay talibé yi nga xamanteni dañuy ñëw di dundé turu seigne touba di yak diiné gi ah di ci yut sen ay xalé yu jigen di ci napaaje sen ay ñun yoy lañuy xex ñun xexuñu seigne touba ah seigne touba bu fi ñëwonté ñun lay andal parce que seigne touba dafa xex contre touba bi ñëw touba nga koy naan man ak yow légui ben lañ té touba bobu mo jël seigne touba yobbu ko gabon touba bobu ñew ginaaw seigne touba nga ne touba bobu legi touba sa keur la allahu akbar seigne touba mu ngi yëngatu ci bir bamelam li lañuy xex parce que seigne touba bako xex yobuko ba gabon toroxal ko touba bobu ñew armée française nga dalal len ne len yeen touba fiis legi seen keur la lu len fi neex di ngeen ko fi am ngeen fi ku len fi représenter xam ngeen ni seigne touba andul ak lolu seigne touba d'accordul ak lolu nañ wax deug te yalla tax rek seigne touba mer la donk ñun xexu seigne touba lañuy xex rek xexu seigne touba lañuy xex nek ay talibé deug waaw jëbulu ñu dé parce que ci yalla kessé lañuy jëbulu wayé nak seigne touba nak nek na suñu source d'inspiration suñu source de motivation parce que limu doon xex danaka ñun mi mom lañuy xex ni donc seigne ñun duñu ay nonu seigne touba talibé fanatique yi leen di jaxassé ak kay sof né dafa bañ seigne touba dañuy fël ñun bañuñu seigne touba bañuñu baye ñass bañu eladj malik ñom ñep bañuñu leen wax deug neex yalla waye lu fi xew tay lañuy wax lu fi xew tay
lañuy tudd chaque jour waaw sa yo len deggé kay sof ñu len di sos ñukay sosal dafa bañ Seigne Touba nangul ñu Seigne Touba luko yalla may way Seigne Touba ñun dañ ko respecter ñun ño gëna nangul Seigne Touba luko yalla may parce que ñu ngi ci yoon gogu non yoonu xex voilà yeen parasite yi nak dem len liggéey Seigne Touba dafa tarbiyul yalla ñu yobbu ko Gabon toroxal ko yeen ngeen di tok di encaisser sen ay milliards ba paré di génn di attaquer jeunesse bi gaay buñu déwé ci geej bi ngeen ñoñu dañoo xaru ñoñu safara lañ jëm comme si yene yalla quoi yene ngi tok di encaisser ay milliards ken waxu len bo len day safara ngeen jëm ay nit dugg ci gal pour recc ci misère bi nga xamanteni mu ngi am ci Sénégal waxo len ci ben yoon ba paré bas sañ am sañ taxaw télé ne ñepp ñi nga xamanteni dé nañ ci gal gi safara lañ jëm bas lolu foko tek xam nga ja amna wax yo xamanteni duñ la ko mussa bal donc gisna ngay wo sama ay nit yaangi wo sama ay nit bas xamna man nga bëgg jot yorna sa numéro téléphone waye ben condition mom mo fi am bas xam nga moy ban condition nga woté ci live balu ak jeunesse Sénégal yépp ci cadeau yi nga xamanteni mom moy say cadeau parce que nenga ñu dé ñi nga xamanteni dañu am ay mbokk ay xarit ñu dé ci gal gi bas yo nenga ñoo ñëpp safara lañu jëm bas lolu xawma ban alquran mo la ko jangal xawma ban diiné mo la ko jangal han nango len wa Macky Sall mu arrêté di toroxal sénégalais mu jox len lu ñuy lek ba paré ngeen di condamner pauvre yi nga xamanteni dañu dé ci gal gi ngeen ñoo ñu safara lañu jëm fo len ko tek yo bo demul safara ñoo ñu war nañ dem safara bas yo bo demul safara ñoo ñu war nañ dem safara yo mi nga xamanteni nit ñi xamnañ lu nga nekké yo bo demul safara ñoo ñu war nañ dem safara li motax ñuy met paré légui ñu bolé ci touru Seigne Touba waay Seigne Touba lay xex mu ngi ni ñëwaat na di xex Seigne Touba ban Seigne Touba ma ngi tuddu bas ngeen may wax Seigne Touba bas moy Seigne Touba han bas Abdou Khadir moy Seigne Touba bas Abdou Khadir qu'est-ce qu'il a à voir avec Seigne Touba bay len fen ak manipulation bay len fen ñun lu ñuy wax dafa leer man musuma saga Seigne Touba musuma ko wax lu bon mais yeen ngeen may bëgg jaxass ak sénégalais nan ki nonu Seigne Touba la bay len fen musuma nek nonu Seigne Touba nonu ñu fi nek tay la nonu ñu fi nek la waaw tay ñu fi nek ni sen non la ñom ñep sen non la lolu mom je l'assume entièrement ñu fi nek tay sen non 100% la way duma nonu Seigne Touba jamais de la vie way ñu fi nek tay taxawuñu taxawayu Seigne Touba lolu fokk ñu wax ko mu leer fokk ñu wax ko parce que yalla deug la bëgg amuñu taxaway Seigne Touba ah lolu tamit wax ko péché la amuñu ko ñom sen non la ñu fi nek tay wax leen ki def ñu bañ wa mais bu leen ne dafa bañ mouride c'est faux man amna ay xarit am pagay mouride Touba xarit yu ma fa am pagay du jeex ci keuru mbacke yi nga xamanteni ñu ngi ni di deglu live ma ngi leen di nuyu au passage sama ay xarit lañu dañuy deugant ak ñom damay deugant ak ñom téléphone ñom xamnañ ni man bañuma mouride awma benn problème ak mouride waye mouride yalla mo leen natou Macky Sall imposer leen benn khalife général bo xamanteni mom moko fa imposer voilà lolu mo am Tidiane tamit Macky Sall fexé ba imposer Tidiane keur Tidiane khalife général bo xamanteni mom la fay taxawal lolu mo am ñun lolu lañuy wax Macky Sall num ko defé Touba nun la ko defé Tiwawan ñun luñuy wax ñun faru ñu fet man awuma tariixa di ngeen ne mouride lay attaqué du nangu wax ci Tidiane man du awuma ben tariixa man duma mouride duma Tidiane duma layen duma ñasset duma dara man musulman la tout court awuma ben tariixa bima nek donc mëno leen ne dafa far ci tariixa bi di xass tariixa bele mëno leen ko wax ci man duma ibadu rahman waxawuma ibadu ngeen di wax yoyep man jaamu yalla la xam jema def la yalla luma wax jema bay luma téré man lool lay dund amul fenn fi ma fa voilà donc mëno leen ne fenn la bok donc sama gaay di leen ko expliquer non rek parce que ñi di leen social di leen nan way kay fof bo leen ko gisee rek gis nga nonu Seigne Touba dedet boko gisee gis nga nonu Seigne Bass ah bo gisee kay fof gis nga nonu Bass bo gisee kay fof gis nga yoon gis nga nonu Seigne Muntaha waaw bobu je l'assume bo gisee kay gis nga nonu Seigne Muntaha 100% je l'assume bo gisee kay gis nga nonu Bass Abdel Khadir 100% je l'assume way bo gisee kay gis nga nonu Seigne Touba bobu nangou mako bobu duma ko nangou voilà bo gisé kays gis nga nonou khalife général bu tok ci tidiane ya wa xawma turo man xawma sax sen tour wa parce que yalla lumu wax moy saway nga xéxal sa peuple bi touti han ngén fexé lu fu deug nekul ngén fa taxawal deug lolou lañu diiné gi wax way diiné gi waxu ñu nga and ak président tamit ci toroxal peuple bi muy toroxal lolou ban diiné lañ ko bindé di génné di wax ay wax né kèn dula tontu han ay yalla yu ndaw ci souf ñu samp sen bop ci souf nek ci ay yalla yu ndaw lolou fan lañ ko bindé ci alcorane fan lañ ko bindé ñun lolou lañuy xéx donc chaque jour bu jaré ñu expliquer waat pour talibé yi comprendre
talibé yépp dinañ comprendre té dinañ gif parce que xamné kay sof mi du suñu non talibé yi ma méré yépp bo len ma déglo waxuma ngén yëm ci ay commentaire dé bo len ñëwé ci sama live ngén dégluma yeen ñi yépp di ngén xamné ki mo nekk ci yoon dañu nax ci mom rek di ñu wax ay affaire yo xamanteni waji waxuko wala waji taxawé wuko comme taxaway bo len ñëwé dégluma di ngén comprendre kay sof dëgëntaan lu muy xex bu len yëm nak ci dëgg na kay sof dëgg na bu len yëm ci lolu ñëw len ngén dégluma kep ku ñew degluma ba paré bo ma condamné après joxna la droit nga condamné way kuma deglu wul bëgg ma condamné avant nga may deglu mom lolu d'accord mo kay leen degluma bala ngeen may condamné wa ziar na leen ñepp ziar na leen ha wa jere jeuf talibé talibé conscient yi talibé 2.0 yi smart talibé yi comme smartphone ziar na leen nandité rek use leen sen mind bo leen useul sen mind rek ay malangen doomu adama bu yusul maynom rek malala defandiko len sen xel wala kep ku defandiko wul xelom rek malala de dama len koy wax rek sen xel moy difference entre yene ak mala donc defandiko len sen xel jere jeuf merci beaucoup à tout le monde ciao à bientôt inshallah yal na len yalla defal jam yal nako yalla defal ñep suñu mbokk chrétien yi nga xamanteni ma ngi len di nuy ci 25 ci noël gi nga xamanteni yakar na passé ngeen ko ci jam inshallah Sénégal ni la rek ñun ñoko bok hein tous pareil hein ba paré prêtre yi tamit ñu gën wax prêtre sénégal yi tamit duñu wax wa buñuy wax ci muy ki ngeen di contane ni wax lan sen prêtre yi tamit ñu wax ah parce que Macky Sall ak chèque yu muy joxe yépp da koy yobbu ci kërru prêtre yi tamit bu joxe khalif général yi ba paré day yobul prêtre yi sen ba donc nañu wax na ñëpp wax ñun bayuñu kenn dé xex bi dafa dëggu ci ñun du tricherie outil wuñu ci kuñu bëgg wala kuñu neex nañuy wax deug wax len prêtre yi tamit ñu wax prêtre yi en général dañuy genn wax amna prêtre bu nekkon feulé nu mu tuddati togo xadeet Fort Niassimbe waaw dekk Fort Niassimbe prêtre bobu gañu fani prêtre bobu ñepp ko xamé ndax deug gi nga xamanteni mom lay samp deug gi nga xamanteni mom lay taxawal mais Sénégal prêtre yi tamit yeen tamit do len wax comme calife kilifa diiné ngeen bokk rek waaw yeen tamit ci ngeen bokk rek da ngeen di encaisser di nopi na ñepp wax lolu moy deug na ñepp wax waaw ñu bayñu kenn ay ñu kenn na ngeen wax jere jeuf merci beaucoup à tout le monde sen soldat sen combattant kay sof toujours fidèle au poste respect voilà jere jeuf